Bismillahirrahmanirrahim. Hadiyatu sayyidatu Maryam busajaratilai. Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñëpp xam ñu naan Soxna Jaara. Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñëpp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara bégal nga àddina wóor na yaa nu jox Sayxi Bamba Jaara ma Jaara. Jaaratullaahi mooy turam wañu tànn jaamu Yàlla ak liggéey ko mooy Soxna Jaara. Soxna baaleek maam bu sa mbaañ na Jaara am nga tawfeex ku gëm fa bal tudde Jaara. Turandoo Jaara aljanaay wàccu waayam ku mën a doon santal ci baax di fi Jaara. bu sobaale mënoon ci kër man ci jaamoo fu mu jaar nit ña yëngu roy Soxna Jaara. gëm na Yàlla ak Yonent ba xam Sayxi Bamba xam na boppam ba far mu doon Soxna Jaara. daana jëf daana waar jigéen ña ca kër ya daana jàngat liggéey ko mooy Soxna Jaara. xam-xamam yër na alxuraan xam na Jaara am ca daan bind cër la woon cay Jaara. am na seng-seng bu rëy ci buur bi di Yàlla nañ ko ñaan ngir mu def ko ngir doomi Jaara. Sayxi Abdul Ahad waxam jaaka yéeme nettali nu ngir nu dolli waar ci Jaara. nooni lislaam ñuy fexel Sayxi Bamba def ko ci kam ngir tuxal doomi Jaara. malaayika tiim ngir dañoo sopp Bamba ne jañi jéema dimbali doomi Jaara. maam bu so farfatew ba genn farqaade naa ko Sayxil Xadim wëyal man la Jaara di nga am ndam lu rëy ba del si ci réew mi nekkalaat suna ray bi doomi Jaara. ku fi am Sayxi Bamba am Soxna Jaara wala Soxna Jaara ma yow Soxna Jaara. noo ngi ñaan barke ak ngërëm ak i tawfeex du fan wer gu ma defal nu ko Jaara. may nu kattan ñu jëf ci ngir Sayxi Bamba may nu warsa ñu jokk xëy doomi Jaara. noo ngi yalwaan noo ngi sakku noo ngi tallal may nu daal mën nga ko ne yaay Soxna Jaara. fuy waay tollu neel amiin ngir mu baawaan ngir nu am ngir nu jëf te sant fi Jaara. jërëjëf rabbuna jaraw lak baali akasa Sayxina al-Xadim doomi Jaara. jërëjëf rabbuna jaraw lak baali akasa Sayxina al-Xadim doomi Jaara.